asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax yéen ñi ñuy suivre ñëpp ci chaîne bii di Sama Xalaat TV di leen fàttali ñu ngi fiy dalal professeur Ousmane Ndiaye muy borom Boga Bio nekk tradipraticien nekk fële ca diwaanu Kër Massar professeur ñu ngi lay nuyu. waaw ñu ngi lay fay sëñ Pape. tey nag li ñu bëggoon nga leeral ko suñu mbokk yi nga leeral ñu ko ñun ñii sax dèjà di laaj ak ñuy seetaan ñëpp. mooy stress bi nga xam ne tudd nga ko ci vidéo bi ñu doon def. bu le passé. stress boobu yan jeexital la mën a am ci wàllum sexualité doomu aadama maanaam nit ki daal. ci wàllum sëy gi mu war a sëy ak soxnaam wala ak borom këram stress benn jeexital la ci am. waa jeexital bi mu ci am Pape dafa bari ci wàllu sëy. donc nit ki dina nekk ak soxnaam. benn temps bi mu gis ni. dootul yëg boppam exemple ci wàllu sëy. muy surtout ku góor ki mais bu dee ku jigéen ki tamit la même chose parfois am na ci ñoo xam ni dañuy nekk ak seen jëkkër mais duñu yëg xëy na bànneexu sëy mais duñ bëgg sax am envie sëy ak seen borom kër noonu mu mel ci góor ki ci ku jigéen ki noonu lay mel ci ku góor ki am na ci góor ñoo xam ni maanaam stress dina leen yóbbee duñu xalaat sax bu nekk ak seen jabar duñ sax xalaat duñ ko sax xalaat. seen xel du nekk ci rapport sexuel duñu am envie duñu am dara. te du nekk feebar. waaw kay. te du nekk feebar léegi ñoom duñ bëgg sax soxna si sax tudd ko dañuy bëgg rek tëdd noonu. léegi bu ko defee nag loolu effet stress yi moo koy indi en général. parce que effet stress yi moo tax nit ki di manquer li ñuy wax le désir sexuel. donc effet de sexuel boobu moo tax nit ki léegi day am problème mu érection. maanaam nit ki pour mu jógal érection bi moo dul normal léegi bu ko defee nag mën na toog ay jours yoo xam ni du jógal wala bu jógee du dëgër léegi nag bu ko defee nag kon xelam bu fekkee du jógal nag xelam dootul nekk ci di sëy fekk dafa stressé donc stress yooyu mooy indi benn mu manqué érection te bu manqué érection du bëgg a sëy donc effet stress yooyu da ko indil fatiguement fatiguement boobu aussi dafa indil manque désir sexuel ci muy coono yeeg yu demee noonu wala mu indil ko fatiguement mental ci xel mi comprendre daf koy indi loolu léegi même am na ci ñoo xam ne tey exemple dañuy am ñaari soxna dañuy aaye ci kenn ki mu normal exemple ñu aaye ci ki ci des du normal léegi ñu ci bëri dañuy wax ay xalaat yooyu fekk stress la rek ba tey mais nag li leen di jaaxal li tax muy normal ci kii du normal ci kee comprendre parce que am na ñoo xam ne dañ naan bu doon stress la rek kon ci ñoom ñaar ñëpp lay war a même fépp lay yem buy ñàkk normal day ñàkk normal bu normal mu normal fépp ok lu tax muy normal fee te du normal fii lay day am parfois léegi loolu la moo koy waral léegi nag parfois moom mën na ñàkk normal ci ñaari côté yëpp su boobaa day fekk ku góor ki ci boppam moo stressé wu carrément mais mën nga nekk sa ñaari soxna boo aay ci kenn ki mu normal nga aay ci keneen ki mu stressé wu léegi stress léegi la foofu la lu koy waral lu ci bëri moo ko ni soit yéen ñaar ngeen di am ay xuloo yu demee noonu ay coow yu sew sewaan wala benn affaire bu ndaw bu dox seen diggante wax mi ngi seen diggante daal wala moom mu lay xuloo wala moom mu teg la fenn benn pression wala yu demee noonu léegi foofu boo fu ñëwee da ngay am ngay stressé léegi nag su dee ñun Afrique wala Sénégal dañuy jàpp ne dañ la takk xala wala dañ la liggéey tam nga jiim ko ki ci des fekk demeewul noonu comprendre donc te loolu mën na yàq sëy yu bari wala mu yàq parce que bu fekkee exemple tey soo aay ci kii du dox nga aay ci kee mu dox mën nga jàpp ne kee moo ko def waaw fekk moom yàlla xam na ne moom mën na ko mel sax yëg maanaam ñun daal problème du am ñu jàpp cause bu naturel la waaw toujours dañuy def lu mystique la kay donc gis nga léegi bu ko defee am na lu muy demee sax tem nga dem ba mën nga dem ba fase ci sa beneen jabar ba léegi yaakaar ne moo ko def wala nangam naa am na ñu koy def donc loolu dafa doy waar mas naa dégg histoire bu mel noonu Pape histoire bu yéeme bu mel noonu defe naa su ma fàttewul xaw naa ko fàtte nag mais li ma ci jàppoon daal defe naa comme noonu la woon waa ji bu ayee ci jabar yi kenn ki du dox te bu ayee ci keneen ki mu dox léegi mu dem fu ne faju ñu ne ko dañ la takk xala léegi mu fase ki nga xamante ni moom la ko jiiñ te bu ayee ci kooku te kooku day baax mu fase kooku parce que kon dañ naan moom moo takk xala kële waaw
mais ci histoire bi fin bi ndekete ndaw si ci boppam moo takk xale jëkkër ji moom. pour ñu accuser kële. pour ñu accuser kële. est-ce que léegi extraordinaire. léegi est-ce que. comme naan nga. waaw parce que problème bu amee dañ naan mi ngi mel crime rek dañ naan à qui profite le crime. si bu benn kii amee dañ naan kan moo ci bénéficié wu. bénéficié waaw kay problème bi am. waaw kay kooku mooy suspect numéro 1. suspect numéro 1. léegi moom bu fexee ba problème am problème bi ñu kan moo ci bénéficié wu ñu wujj wee ci bénéficié wu. kon wujj bi la ñuy joxoñ. yooyu joxoñ. kooku seytaane pire la. waaw gis nga te loolu moo tax nag góor ñi war nañuy def ndànk aussi war nañuy téye war nañuy téye donc yu bëri affaire u sëy dafa xaw a doy waar quoi c'est-à-dire man daal li may digal nit ki mooy soo yoree ñaari soxna ñu def noonu yow faju jël jéem a régler say problème bul basé wu ci kenn kii la wala lii la c'est un problème il faut régler noo koy régler yow demal faju ji wala nga waxtaan ak sa soxna ainsi de suite mais bul fase bul jiiñ kenn quoi. kenn ko teg ci njort. ci njort waa kay. ci yaqin lañ koy teg. noonu waa kay donc noonu lay demee. donc nit day tax nit ki day am problème mu érection. day tax léegi nit ki du am envie. te li may wax nii xam naa am na góor ñoo xam ne dinañ ko xam mais am na jigéen ñoo xam ne xëy na mën nañ ko xam wala mën nañ ko bañ a xam. exemple tey jigéen gi mën na préparer jëkkëram mën na aaye ci moom. ku jigéen ki jëkkëram mën na aaye ci moom. bi 18h am di 18h di jot. wala 19h wala 20h sax. ku góor ki am na envie sëy ak soxnaam exemple. waaw ma joxe benn exemple rek quoi. ku jigéen ki tamit am na envie sëy ak jëkkëram. waaw exemple defar néegam defar cuuraayam ak lalam ak yëpp ba mu baax. ñu tëdd fi kii di sumee ko wala fi ñuy sumee ko ñu xuloo. waaw benn histoire bu ndaw quoi. wala ñu werante fa kii nangam. gis nga foofu ku góor ki mën na wàcc carrément mën na am dootul am envie. sëy atmosphère bi baaxatul quoi. baaxatul waa kay. donc nag noonu lay demee liy indi stress yi parfois. noonu lay demee. léegi nag bu ku jigéen ki nag moom mën na taxaw bëgg bu sëy fekk xamul ni mu demee. fekk ku góor ki du ko wax dara mais ku góor ki moom amatul sensation. ku góor donte ku jigéen ki mi ngi amaat sensation. bu defee da koo gedd quoi. waaw defe da koo gedd fekk kay mënatul. donc loolu aussi jigéen ñi surtout jigéen ñi. ñu ciy bàyyi xel quoi. donc effet de stress yi yooyu mooy seen problème donc toujours dañuy am aussi li ñuy wax éjaculation prématurée. donc gis nga donc daal kon surtout foofu jigéen ñi dañuy jéem a neexal seen borom kër yi. pour au moins jéem leen a dindi ñoom ci effet stress boobu. donc loolu daal mooy solution bi nga xamante ni moom. moo ci gën a tane quoi. d'accord parce que loolu lu maanaam problème bu garaaw la. te du problème bu ñu mën a téye quoi. mën a téye waaw kay. du lu bët mën a tegee du luñ mën a fii loolu xel moo koy réglé. xel rek moo koy réglé. waaw problème xel la rek c'est psychologique. xam àdduna nite yooyu moo la si génne def. waaw kay. waaw parce que problème bu naqaree lijjanti la. voilà te li nga wax noonu tamit affaire yi dafa laaj environnement dafa laaj ambiance. waaw dafa am du rapport du physique kese daal. du physique waaw kay. du physique au delà de ça dafa am daal lu bari lu siy làmb. lu siy làmbatu waaw ci wax ci la. ci lu ñu mën a xeeñtu ci bakkan ci da ciy joué. lu ñu mën a gis ci bët da ciy joué. lu ñu mën a dégg ci nopp da ciy joué ak loo xam ne deru yaram la muy. kon organe de sens yëpp benn mu ne li mu moom da nga koy jox. pour soog a préparer loolu. pour mu mat daal. ok su ma déggee ni nga waxee. effectivement noonu lay demee sax noonu lay demee. sinon day xaw a doy waar waaw. waaw te comme yàlla doomu aadama la gën a fonk te doomu aadama yàlla bu koy bind ci foofu la koy jaarale. kon loolu lu sérieux la. effectivement ay caaxaan waaw nit ñi nag dañ ko jàpp ay parties de plaisir. mais gën na sérieux. non gën na sérieux noonu gën na sérieux voilà. kon professeur ñu bàyyi la bu fekkee bëgg nga ci am loo ci bëgg tàggatoo gars yi. waaw li ñu ciy tàggatoo rek delluwaat di ñaaxaat surtout jigéen ñi. que ni góor ak jigéen moom. dañuy mootalante. donc góor ki bu amee stress rek ku jigéen ki moo ko war a fexe teggil stress boobu. mais li góor ñi di wax rek ñu commandé la bureau nga ñëw ñu commandé waat la fii day metti waaw wala nga meree si bureau pare ñëwaat meraat fii donc day gën a doy waar comprendre donc jigéen ñi ñoo am rôle ku góor ki am problème fa la ñëw ñu wàccee ko ni ko lii du dara nangam xam nga bu njëkk mag ñi noonu lañ daan def booy suñu di daan raxasal sa tànk xam nga wut ndox mu tàng dugalal sa tànk raxasal la da ngay beneen affaire lay nekk. waaw jox la sentiment wu roi nga quoi. waaw kay waaw nga xaw a kiyaat xam nga. mais fii léegi koo koy defal mu ne noo du ma sa jaam. fekk na du idée bi woon loolu kay waaw idée bi
mettre nit ki ci disposition yu baax waaw wan ko ni nangam bu ko defee moom it dina am lu mu kii comprendre nga. jërëjëf professeur kon ñu ngi lay remercier bu baax a baax. jërëjëf yaakaar naa ñi seetaan jàngee nañ ci loo xam dina leen mën a jëriñ ci seen ay couple ñu gën a moytu stress ndax luy tas sëy la. waaw te baaxul daal. ba pare sax day gàttal fan dégg na. gàttal waaw effectivement waxoon ko waaw xalaat bu bari kay baaxul. waaw baaxul day rey nit. baaxul tey li ma la ci wax li nga ne day gàttal fan. Pape nit mën naa nekk ci otoom di dawal exemple. waaw di dawal. exemple nekk chauffeur di dawal. stress xel nekk ci leneen mu def choc. si bari na si. jeex na ñu bari ñuy mbëkk si c'est vrai. fekk yow yaa ngi fi mel nekkoo fi. dëgg la. même boo dawal sax yenn saa yi nit di wax ak nit sax nga xam ne kii ngay waxal nekku fi day absenté. si day absenté donc loolu ko war a nga xam ne problème bu sérieux bu muy xalaat boo xam ne waaw. si voyage bu yàgg. nekku fi. donc mu ngi noonu. yàlla nañu ci yàlla musal. amiin kon professeur jërëjëf. jërëjëf merci.